salaamaaleykum wa rahmatullah Mouhalim ñu ngi lay ziar bu baax naka yi tey ba yaa ngi am tawféex Mouhalim ñun murit yi fare fii ci Gàmbi day am na lu ñu naqari lool fii ñu nekk bëgg na nag nga jàllaleel ñu ko ci groupe bi ndax yow sa groupe bi moom yaakaar naa comme ni nga koy waxee rek wër na àdduna jamono yële passé dafa am imam bu nekkoon ci benn jàkka di xutba bay wax ne dem sa baar ba naan sàngara njaaloo fa def fa lu la neex xeetu foofu bu ne nga def fa ba bët seet nga dikk tëdd sa kër moo gën ki dem màggalu Tuuba dafa am ko fi waxoon loolu yaakaar naa ñàkkul nga seetaan vidéo boobu kooku nag démb dañ ko porte plainte woon démb ñu woo ko fii ci police bi ci salafisi yi léegi nag waaye mbokkam yi ci boppam ñoom it ñoo def sëqëb jóor maanaam def mbooloo mu bari di ko jàppale waaye nag biñ jógee ci police bi bay ñibbi danoo song benn bitigu sénégalais sunu mbokk ku ñuy wax Abdou Salam li tax ñu song ko mooy kooku moom murid sadex la boo xam ne foo ko fekk mi ngi toog buntu palaasam yor ay xasidam di jàng nin ko gisee mu yor xasida yi noonu rek ñoo xam ne kii murid la ñu song ko palaasam moo nekk noonu ma lay vidéo ba ma lay wan noonu yàq vitre yi yëpp def fa sa mbooloo def lu leen neex dem seen yoon lii nag moom wax dëgg yàlla ab alerte la ndax tooñ sa sëriñ tooñ sa tarixa wax loolu dooyatut nga wëlbatiku sénégalais yooyu wala bokk waa murid yooyu ngay song seen place di leen agressé ñi ngi ñaan daal nga jàllal leen ñu ko ci groupe bi ba kilifa yi sénégalais yi ko war a dégg ko lii ñu jël ci ay matukaay balaa muy ëppi loxo ndax lii raam moom sa ñàkk ba la jëm ndax lii muy def nii kat murid yi fi nekk suñ riposté woon mën naa demee neneen waaw sa ñu fi nekk am na lu ni xool ndax réewum jàmbur la nekk et puis itam ndigal la ñuy déglu parce que mbir mu nekk ci yoon moom dañuy bàyyi rek yoon doxal li muy doxal waaye daal lii ñu commencé nii jëmut kër de waaw jëmut kër de